Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk àdduna wërngal këpp, mbokk jullit, mbokk Sénégal, waaye mbokku taalibe mbokku daara, seen mbokku taalibe la Mouhamadou Lamine Ndiaye ñu gën koo xamee ci Modou Ndiaye. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëm ak fépp fu waay mën a nekk ci kaw suuf. suñu vidéo bi nag li ko waral du dara lu dul ab naqar wala ab gàcce boo xamante ne ñi bëggul lu baax tegaat nañ ñu ko, nga xamante ne seen yitte du len lu dul xeex ñooñ alquran wala xeex ñooñ diina lislaam. loolu dong mooy seen yitte. muy lan? muy suñu sëriñ moom la yoon teg loxo. ban sëriñ? mooy Baye Niass, mu doon jàngee ci daara sëriñ daara Omar Lo fële ca Kaolack ca Medina Baye. yàlla def mu jàngee fa ba wattu fa alquran, jàng fa xam-xam mboolem fànn xam-xam yi. man mii ci loxoom laa wattoo alquran. ginnaaw si gi mu ubbi ab daara internat am. ñaari daara la sax, benn bi internat la, benn bi xale dañuy wàcc di ñibbi. ci daara yooyu benn ci la yeewoon benn xale bi génn dem police. bi police ñëwee daal di koy jël ngir yeew gi mu ko jéng. may wax ne jéng mënul ñàkk ci daara. bépp autorité boo xamante ne mënuloo garanti ne xale yi buñ leen tegee ci daara duñ daw génn dem, ku mënul garanti loolu mënoo garanti ne jéng dina jeex ci daara. te daara ak jéng ñoo ànd. loolu il faut nit ñi xam ko. lan mooy cosaanal jéng? cosaanal jéng mooy ca jamono yu njëkk ya am na mag ñoo xamante ni dañ daan bëgg a jàng alxuraan, waaye ñuy xam ne suñuy dem ak dikk jaabante bi duñ mën a jàng alxuraan wattu ko. ñooñ ñoo daan jéng seen bopp ngir jàngal seen bopp alxuraan ci ab diir bu gàtt. loolu mooy cosaanul jéng. waaye nag ki yore ay ndaw di leen jàngale, te ndaw ñi am ñoo xamante ne dañoo féeteerlu, te mu leer leen ne kii buñ ko tegee ci bërëb lañ bëgg ci moom ci ak njub ci jàngal ko alxuraan danañ ko def, kooku bu laajee jéng dañ koy jéng. man nag maa ngi muslu yàlla di lentlu yàlla bu ma yàlla may njaboot gu bañ jàng, waaye su ma ko yàlla séddee bu laajee jéng dinaa ko jéng man. kon neen bàyyi diina lislaam, neen bàyyi daara lislaam, neen bàyyi daara. li yëpp ci xeex diina la. waaye nag li yëpp jàng neen ko ci alquran, ndax alquran wax na yuriduuna li yutfiu nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw kariha al kaafiruun. gis nga ñu bon ñi seen pexe du len lu dul xeex diina lislaam, waaye dañuy sonn. yàlla diinam ji dafa mat ba pare. beneen ba ca topp, ñi nga xamante ne ñu ngi leen di jox alal ñu koy lekk ngir xeex diina lislaam, nañ xam ne laaya ja wàccoon ca suratul Anfaal mooy laaya jooju rek mooy ñëwaat ci ñoom. inna lasina kafaroo yunfiquuna amwaalahum li yusaddu an sabilillah fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasara summa yuxlabuun wa lasina kafaroo ila jahannama yuxsharuun. ñi nga xamante ne dañuy jël seeni alal di ko dépensé ngir xeex diina lislaam, alal jooju ñuy dépassé ak perte la leen di jural ak ñàkk, te bu ëllëgee yowmal xiyaam safaraw jahannama leen di fang. yàlla nañ ci yàlla musal. beneen bi ci topp mooy am na émission yu nekk ci télé yi di ci daw, xaw ma seen petit gàll, xaw ma seen petit kër, moo gën a bon lépp. ay xale yu ndaw yoo xamante ne mesure gu ñu war a xam seen diina ñu leen fay dajale di leen jàngaloo ay musique ay fecc ñuy concours ci loolu. lan moo gën a yées loolu? ana jigéen ñu nekk ci mbedd yi di taxawaal di jaay seen bopp, ñu defal leen ay carte autorité leen. soo demee Dakar Sandaga ci côté Abdou Karim Boursi, côté Conk, côté Ponti bi, boo fa demee da nga fay fekk jigéen ñi taxaw di jaay seen bopp. man ndax lijjanti loolu gënul yomb? ndax lijjanti loolu gënul nekk farata? ana góor jigéen ñi nekk ci dëkk bi taxawaalu, man ndax lijjanti loolu gënul nekk farata? ana faramason yi nekk ci dëkk bi? ngir yàlla nag ab sëlmaxa boo ko saraxul bàyyee ko yetam ak yalwaanam mu dem yoonam. ñun daara leen am, moom la ñuy tiitaroo. képp koo xamante ne nag yaa ngi ci yoon di xeex daara, ñu ngi lay ñaanal yàlla, yàlla na yàlla gind la ba nga génn ci loolu. soo féetarloo ba féetarlu, yàlla na mbugalam yàlla wàcc ci sa kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci nit ñi ñoo xamante ne de ay xaritu yàlla leen. ñu ne ko ñan la mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
mu ne mooy ñooñ alquran ñooy xaritu yàlla te ñoom ñooy awliyaaw suñu borom yi. te fii doo fi gis kenn juddu ñu ne demal nga ooy brigade bële wala police bële mu ñëw tudd la. kenn du fi faatu ñu ne demal nga wooy ministère bële wala député bële mu ñëw jullee la. ka ñuy jullee ak ka ñuy ngénte mënuñ koo amee lu dul ci daara te daara nag mënuñ cee nit ki mënu cee nekk ci ak njub lu dul ñu jàngal ko diina lislaam teg ko ci ak njub. alquran dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen julli ñi wala yéen way gëmi na ngeen musal seeni njaboot ci safara. musal seen njaboot ci safara nag mooy ñu teg leen ci aw njub jàngal leen diina lislaam ba nga xamante ni daneen am jàmm ci seen bopp jàmmal doomu aadama yi. dëkk bi léegi jaxasoo na barki Dembo Njaay wala Dembo Njaay leen fi rey benn doomu jàmbur fële ca Kaolack xale boo xamante ne bàyyi na réewam ñëw tuub dugg ci diina lislaam jaay léppam diina lislaam ñu rey ko. ana samba boo yi def loolu lan moo tax jàppuñ leen. li ñuy wax daal ci tënk ci gàttal mooy Baye Niass mii ñu jàpp neen ko bàyyi mu dellu ci liggéeyam ndax ñaari fan yi ñu ko téye wala ñetti fan yi ñu ko téye nii yàqal nañ ko lu bari. ndax lu mu boni boni xale ba nekk ca daara ja mën na faa mokkalee ab robon wala ab sumun wala ab isib te loolu tardement la. ñoom ni ñuy bañee tardalee seen temps ci yenn yi noonu lañ koy bañee ñun. ñu ngi ñaan nag Macky Sall di ko wax ne ko ñii def lii bu fekkee ne yëg na leen wala yëgu leen bu fekkee ne yëgu leen na xam ne ñu ngi yàq turu réew mi wala ñu ngi tooñ diina lislaam. bu fekkee ne nag yëg na ko féeteerlu noppi ci dafay wane ne moom dafa ànd ak moom. waaye loi nasaraan su bon sii ñu indi teg ko ci suñu kaw neen ko teggi ñun ay jullit leen. jàng moo ñu war jàng suñu diina tooñ ñeen fi imaam Alioune Badara Ndaw téye ko fi ay weer bàyyi ko ne deful dara. barki démb ñu dem ci Serigne Khadim démb xaw ma barkaati démb am kuñ jàpp ko te Ndar ci digg boobu même suur yooyu noonu ci leen jàpp Baye Niass. te lii ñuy wax nii bu lawee fépp lay la du bàyyi kenn ñëpp danañ ci jot seen wàll te dafa jot nag fi mu ne nii ñu wax ak ñoom neen bàyyi daara Baye Niass neen ko bàyyi mu dellu ci daaraam continuer liggéeyam. ñi koy def nag ñu ngi ñaanal yàlla yal na leen yàlla ginde bañ génn ci yu bon yi buñ féeteerloo yàlla na mbugalam yàlla wàccu ci seen kaw ak mboolem ñu leen ngembu. ñu ngi jégalu ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.